Baldé Baldé ak Bouba 5e combat de la soirée Bouba bébé Bouba waaw Baldé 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 ak bébé Bouba 5e combat de la soirée mbokk yi mi ngi noonu ndeysaan journée Amadia production Baldé Baldé ak bébé Bouba ak bébé Bouba Baldé Baldé ak bébé Bouba Baldé Baldé ak bébé Bouba ba tey journée Amadia production lay ñaar xale ya xeex Baldé Baldé da ngay dóor ma ngay dóor bébé Bouba jàpp na am na ñaari ngemb lu mu nar bébé Bouba lu mu nar bébé Bouba Baldé Baldé laa ilaaha illallaah bébé Bouba waay lii lan la ni yow Baldé Baldé daan la Bouba daan na Baldé Baldé Bouba daan na la Bouba daan na la ñu abonné te partagé ndeysaan Baldé Baldé amul stress moom mi ngi expliqué lu mu bëggoon def Baldé Baldé mi ngi expliqué action bi mu bëggoon def laa ilaaha illallaah Baldé Baldé Bouba daan na jël bu rëy mais Bouba bi macha allah entraîné na mais Bouba bi entraîné na. Serigne Saliou Mbacké dama sonn billahi Yamadou man sama yaay barki Alaaji Fallu Mbacké sama yaay day naan garab ngir rek dem liggéey bu indi ñu ñun lu ñuy dundee barki Seydina Muhammad Yamadou man lamb dama see war a lekk man lamb dugg ma si nii de dama see dugg pour teral sama yaay yóbbu sama yaay Makka billahi tey Yamadou dama ma génn dama jooy barki Seydina Muhammad booy fi nekk nii kenn du ma daan ndax lu war a lool dama ànd ak sama turandoo Bouba Baldé mu sonn si man barki Seydina Muhammad ak ñu jàpp si lamb yëpp ay gara Alaaji Sarr sama papa Alaaji Sarr may na ma xaalis bu bëri Diop 2 jënd na ma blogu tigé yu bëri Pape Neymar maa ngi lay sant ma sa fay damaa jaaxle ma ñëw si yow sama tigé yi matul ma ñëw si yow nga yëri xaalis bu bëri may ma ko yow jàmbaar nga maa lay ñaanal rek sa place yi yàlla def ma nekk ay place xam nga ka laa soxla nañ ma jox ñagas ki Fils de Bem Karbala Sow Gueye ñooñu laa soxla Petit Lo bu su bëggee bokk sax nañ ñu bokk ñoo ma indi si làmb ji ñu mën a jàppee ñoo ñëpp laay séquencé maa la mën arrêté le tour Baldé Baldé bu ndaw baa ngi nii wóor na yàlla waa mbër mi man la moom waa mbër bi kan la yow la ilaha illallah mbër bi de darab lay ngembo mbër bi la ilaha illallah waa gars yi mi ngi noonu ndeysaan kookan la Ami Ngom waa Asalo moo daan Ami Ngom Asalo moo daan Mounas Diallo bëgg naa la bu baax a baax waa Bouba moo daan jërëjëf fo Mounas depuis ba ñu teree ñu direct ba ñu koy lancé wate yaa ngi toog di xaar Ron Thiam bëgg naa la bu baax a baax Jam Téeri fii Alta la merci beaucoup Jam Téeri tamit moo daan Moustapha Ndiaye bëgg naa la bu baax a baax Youssou Diop waaw Ondo ak Falerax waaw mais kenn Falerax la ilaha illallah su ma leen ma mbër mi waaw commentaire yi wax leen ma si mbër mi commentaire yi laaj leen ma si mbër mi ma xool aja ana ngeen yegg si waat naa maa ngi nii waaw maa ngi nii ku tape du ko wax bëgguma ngeen génn waaw Paco Boy mi ngi ñëw mbokk yi
aca gaay tapate leen waay gaay aimé leen waay aimé leen waa ngeen laal kër yi ma xool man ak yéen la incha allah bi ñëwaat naa de waa Aline Badara bëgg naa la bu baax a baax Ami Ngom bëgg naa la Mounass Diallo bëgg naa la Youssou Diop bëgg naa la Ron Thiam bëgg naa la Youssou Diop bëgg naa la Moustapha Ndiaye bëgg naa la Ron Ibrahima waa télé benn tali bëgg naa la bu baax a baax Ousmane Diouf jaajëf waay kontaan naa si yéen bu baax a baax waaw mi ngi noonu ay jë ndeysaan waaw ay jë mu dem mi ngi noonu Fall Yaraax a ngi noonu combat bi le combat du siècle waaw li may combat du siècle kii may Fall Yaraax ak Ondu Fall Yaraax la ak Ondu ana Fama de la part de Moussa Diouf waaw Fama ñëwul gars yi aimé leen way gars yi aimé leen ba ta vidéo bi da ngeen di dugg ngeen laal qualité ngeen def ko 780 vidéo yaa ngay normal ma ne jamono bi Fall Yaraax ñu ngi leen di présenté moo ko Ondu Fall Yaraax Ondu ñu ngi leen di présenté mais takk jóg waaw maay ba waaw Yaraax am nañ ci moom yaakaar Yaraax am nañ ci moom yaakaar ci kan la ñu amul yaakaar ah mais Ondu tamit boo ko xoolee liggéey na liggéey na moom dëgg yàlla Fall Yaraax ñu ngi koy xool la ilaha illallah macha allah Ondu Ondu dafa mel ni ko yaram bi sumeeku waaye boo ko xoolee nga xam liggéey na non jàmbaara liggéey na da ngay xam ne liggéey na sixième combat Fall Yaraax Ondu Ondu ñoo nekk ci digg géew bi Fall Yaraax daa mel ay mbokkam bëreeguñ ci moom de maay bo c'est normal lamb jee ko laaj Fall Yaraax ay réere maay ba ay Ondu Fall Yaraax lu muy ree ree kat mooy jàmm ji kee bu meree musiba am Fall Yaraax Ondu ma ngay ree Ondu de jàpp na ndigg li moom Ondu dara bëreel maay ba arbitre bi la nekk seen diggante Fall Yaraax Ondu ñu nga leewtoo Fall Yaraax wàcc na ba toll ak moom ma ne takk jóg wàcc na ba ci suuf ñoom ñaar wàcc nañu attention Fall Yaraax cokkas na Ondu door na ko gauche Fall Yaraax door na droite Fall Yaraax mi bis bu ñoree ci lamb ji Fall Yaraax day door de ma ngay door kay la ilaha illallah waaye Ondu da koo ñeme de waa lii doy na waar Ondu ñeme na ko de maay ba waa c'est normal waaw loxoy jot na bëggul mu tafu ko waaw day jam de arrière looluy bañ mu tatafu ko waaw moom day jam de arrière xam nga woowu ñaan tatafu ma bu ko tatafu woon rek musiba loolu lay bañ na bañ loolu Aïssatou na xam ne combat bi tey rëy na na ko bañ de wax na sunu temps bu mu ci lekk dara non du ci lekk dara mi ngi noonu Fall Yaraax Ondu ña nga xeex bu metti jamono bi attention Fall Yaraax ma ngay remise ay gauche yu sap-sap la ilaha illallah Fall Yaraax Ondu attention waa Fall Yaraax moom day li muy def nii Ondu xanaa daa xeex bi da cee planqué wu ndeysaan Papa Ndiaye mais ba yaa ngi ree mais mani mais ana Katerina ma andi ñëw tey stade mais yow Katerina nag mais Katerina yow sunu voix boobu dafa jàll mais Katerina yaa da nga dem féete woo ko bàyyi ma ñun ñaar ñëpp la féete woo ma ak yow
mi ngi noonu arbitre bi la gën seen diggante ndeysaan ñoom ñaar nga ca géew ba arbitre sifflé na Fall Yaraax mi ngi na teg même bu génne day xeex daa mel mi ngi kalkin fi ndool nag Fall Yaraax sànq cap njëkk yi daa xaw a saf Fall Yaraax jamono bii may wax ak yéen nag ma nga Leewtoo moog Onde ñu nga Leewtoo Fall Yaraax mi door na ko Fall Yaraax loxo yi neex na de. neex na trop. Fall Yaraax. Onde mais jamono bi ñuy calculé. fu muy jaar lay wër Onde fu muy jaar lay wër. xanaa ma nit ba jël commencé def Fall Yaraax ne ko xanaa doo fi jaar mais nag est-ce que Onde amul combat tey. waaw am na combat wax dëgg yàlla. mais Fall Yaraax it am na combat. mbokk internet yi seetaan xam nañ ni Onde am na combat tey jii. Fall Yaraax Onde dagg na Leewtoo ba. da koy dagg dina ko dagg day dagg liiraat bu baax partagé leen live bi waay maay ba waxal ñu partagé live bi. Fall Yaraax Onde arbitre nee na sànq ni ngeen doon bëree moo gën a bar ña nga Leewtoo Fall Yaraax seen càmmoñ Onde seen ndeyjoor Onde door na ko ku Fall Yaraax remise ko Onde ngay bëgg ut ay pexe Onde ngay ut ay pexe mais mi ngi arrière Fall Yaraax laa ilaha illallah laa ilaha illallah Fall Yaraax song na ko Fall Yaraax song na ko Onde ngay daw Fall de ko kay ma ngi koy jéem a yanu Fall takk na ko walla la ay waay Yaraax xam na mbër daanu na de Yaraax xam na mbër Yaraax xam na mbër Yaraax ma ngay xalang ma ngay bërëng ma ngay xalang ma ngay bërëng Yaraax xam na mbër mi ngi ñëw la ilaha illallah Yaraax xam na mbër ndeysaan soo ko ne jàkk xam ne mbër la macha allah ndeysaan Fall Yaraax daan na ko jël bu rëy ba léegi ma ngay bërëngu maay ba